ndamul daara it amoon na ci mooy fexe ba ñi nga xam ne dañoo daara doom yi dañuy yalwaan ñu yombal leen yalwaan ji mooy jënd ay ndab teg ko ci kër yi borom kër yi bu ñu tibbee yàq tibbal daara ji yóbbul ko waaw tamit def nañ ko ndaamatu benn ñaar ak deux daal mu dem benn ak juróom-benn waaw waaw tolluwuñ ci juróom junniy bool dafa mel ne jotoon nañ ko cee fàggu ba yóbbu woon ko waaw juróom junniy bool waaw nga xam ne moom léegi donge bi moom dootu gën yalwaan bool bi dañ ko bàyyi ci kër gi rek bu ñu yàkkee rek tibb te def ci bool bi bu bëri nañu dajale yëpp yóbbu ko ca daara ja waaw donc jël si ko bu ñëwee bokk ko waaw alhamdulilah waaw liggéey bii réeni si man loolu wax dëgg yàlla waaye nag woyof na ndax xam na ne sëriñ bi ngi ci suñu kanam te it barakatu mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar Touba ca kanam ci mbooleem yëngu-yëngu yi nga xam ne daf koy def te amul benn barab boo xam ne bàyyi na ko wérgu yaram assainissement naatal Touba leeral Touba ba ci éducation day tabaxi daara yemu ca waaye Touba ca kanam ak commission scientifique dañoo sos lu yees tàq muy ndabu daara Sëñ Fallou Galass la ndabu daara di ay ndab yu bees tàq yu Touba ca kanam jënd séddale ko ay daara ngir dongo yi jàng rek di seen yitte daara ju nekk bool bu nekk dana am kër goo xam ne ca lay dem bu waxtu xew lu jotee ñu tibb ko indil ko daara ji loolu nag moo ñu indi fii ci Ndaamaatu ñu war a dugg nag ci biir daara ji xool dëgg-dëgg njëriñal ndabal daara gannaaw buñ jàkkaloo ki nga xam ne moo yore daara ji Sëñ Fallu loo ci wax. ok sëñ Cheikh jërëjëf ndabul daara moom ku jaar ci daara xam nga ko ndax ndabul daara bàjjani daara moo ko daan tibb donc bu nekk am nga kër goo nekkoon boo xam ne da nga fay am sa bàjjan wala sa ndeyi daara soo fekkee ne ba jamonoy taxan di xew la nga koy taxanal sayu mat moom mu lay tibbal añ wala mu lay tibbal reer loolee nag sarax la boo xam ne donga bi dinaa dem di ko jëli léegi nag sarax bi ci bopp lañ bëgg mu jóg di fekk si donga bi te it nag jëf ngir yàlla la sarax bi bu waree fekk si donga bi moo tax nag Touba ca kanam wut ndabul daara séddale ko ci quartier bi kenn ku ci nekk sarax ba nga waroon a sarax donga bi mu ñëw yàllaan si ko diggante boobu mën naa jaar ci mbedd mi gis lu ko yàq diggante boobu mën na cee tardé am njàng léegi nag nga ne ko bàyyil ma fab sarax bi yët la ko yow kon ni ci sam njàng nga xam ne xewul dootul doon problème day toog ñu ko indil day toog rek ñu dugg ko yët kon ñu dugg ci biir ñoo xool si ba xam ndab yi ñu installé woon ci gox goxaani waaw ngir ñu yombal liggéey bu rëy boobu nga xam ne gis nañ ñu ko Sëñ Muntaxa feddle solution bu mag bu Touba ca kanam bëgg a yaatal ci dëkk bi ngir yow mii ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nit ki buy saraxe da ngay fexe ba sa loxo ndeyjoor lu mu def sa loxo càmmoñ bañ ko gis innal musaddiqina wal musaddiqaat wa aqradullaha qardan hasana Touba ca kanam nag ñoo bëgg leen a yombal jëf ju baax jooju ñuy def muy ab sarax ngir tuyaaba yi gën a mën a sàkkan gën a mën a rënku muy benn poñ bi ñaareel bi it sécurité gën a am ci gone yi jàng ci daara yi léegi au lieu que gone gi génn war a dugg soit jàng si 3 heures wala yu demee noonu yalwaan xamul fan la koy amee léegi yow mii saraxe yaay tibb bool bi indi ko ndànk macha allah wala moom mu dem jëli ko indi ko ndànk ci daara ji mën a lekk sécurité am ci donge yi sarax bi mën a gën a mën a yalu mën a gën a mën a yalu suñ daara bi it gën a mën a kii muy solution boo xam ne gis nañ ne nguur yeeg yëpp def nañ wutoon nañ ci ay xalaat waaye solution bii ci Touba ca kanam teg moom yaakaar naa mën naa xeex yàlwaan bi ak taxawàllu gi de ñaar yëpp mën na te jox ngeen ko yitte de yéen a ngi tabax ay daara yemu leen ca créé ndabu daara yemu leen ca sous commission sax ngeen ko sosal jeex na kon fi ñu toll ni ndab yaa ngi ci biir nii ndab yi dañ koy buñ ko tibbee dañ koy indi waxtu xewal fi ne yàlla def na sax fi ñu tombe ci suñ daara yi am na ci ñoo xam ne réflexion di daara jaar na ci
macha allah ak daara yi ñuy defaraat. Touba ci kanam def na réfection daara ñu ngi ci 266 daara. yoo xam ne Touba ci kanam defaraat na ko pare. macha allah bokkut ak ndabal daara yi nga xam ne. fi ne amagun nañ 159 daara. yoo xam ne. yalwaan bi ndab yi àggagul na fa. macha allah ba tey ndab yu yees sax lay doon. ay ndab yu bees ak i kubéer yoo xam ne waaw kay yu am solo. mu ñu dugg ci daara ji xool ba xam. daara bismillah kon mbokk yi sëriñ daara yi ngi nii ngir gën a yombal liggéey bi daanaka ndabal daara am na ñetti sëriñ daara yoo xam ne daje nañ fii ci daara yi sëñ Daraw Gassama mii lii nag yaakaar naa ne ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ koy defal ñoom ak ñi nga xam ne ñoo ko def ñëw di ko xayma si sëñ Daraw lan nga nu mën a wax ci lii ndabal daara lan la jëriñ ci daara ji. njëriñal lii nag njëriñ lu am solo la loo xam ne dafay wax ne ku xamoon li ci nekk da nga ko def waxuma la njëriñal donga bi añ waaye am na yaar yoo xam ne nii fi mu ne jëlee na ko fi mooy donga bi jële ci tumuranke ndax bu waxtu añ bi jotee fi mu ne yaa ngi gis boole nii donga bi lu mu naajee tari xam na kañ lay añ day dem rek jëli ndabam ñëw bu reer jotee noonu lu mu xiin bu mu donga bi mosaan xiin day jàq ndax du xam fu muy reeree ji waaye tey bu doon taw kenn ku ne xamoo fa sa ndey daara nekk fa ngay dem jëli bool bi ñëw reer añ bi noonu reer bi noonu waaye liggéey bi daal am njëriñ goo xam ne initiative bi lu ni ëpp njëriñ amut. di sant waa Touba ca kanam bu baax nag xëy na ndax fekk nañ ñu ñun ndey daara yi ñu ne ci dongo yi waaye dañoo ñëw dooleel ñu sant bu baax ndax suñ doom yi ci mbedd yi lañ daan nekk guddi di tawte di dox naaj bu tàng di def tànki neen lépp waa Touba ca kanam dindi na ko bool yi ñëw na fi mu ne dongo bu daw dugg sa kër yaay daara muy taw bu la neexee toog fa ba mu sewet nga ŋàbb sa bool dem reer ba suur te doo dox kon loolu ñu ngi leen ci sant di leen ci encouragé bu baax a baax di leen wax ne ñun am nañu xol bu sedd guyu ci waa Touba ca kanam ku dongo yut bool nga fonk ko ni nga fonke yéree ngay sol di ko raxasal ba mu set di ko tibbal te xam ne ñii ñun la ñuy defal ñun ñi moom doom yi ñi ndey daara yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi doon saytu bool itam ñu dolli daara ju ñu dem bool manqué nañ ñëw wax ko ñu doon leen seeni bool. lii nag kenn defalu ko kenn ñun ñii lañ ko defal ñun ñii di ay jigéen war a góorgóorlu ci lu baax di ko def te bàyyi leneen lu dul noonu ngeen jàppale nu nag bu baax ndax lii ngeen ñuy def loo tuyaaba la jaamu yàlla la te mënaluñ ko woon suñu bopp kon képp koo xam ne jum nga jëmenu ci nun nga dimbali ñun nag ñoo ngi leen di sant bu baax nun da sant nañ leen léegi it maa ngi waxaale waa koñ bi ndax léegi bi ma ñëwee toog li ma jëkk a wax kii dama ko ne ñun de suñu koñ ndeyi daara yi niñ leen ko sante woon noonu lañ ko defee te noonu lañ ko defee xam naa ne ndeyi daara ju ci sa taalibe guddee sax danga ko ŋàbb ñu jot ko kon noo ngi leen di sant te di leen gërëm di ñaan yàlla ci fu ngeen ci toll nag ak ci yëngu bu ngeen ci mante ne ñu di ko yëg ndax ka defuñu lu ko ëpp ndax jàngunu alxuraan lanu war xamuñu ci diine lanu war kon ku ne ci diine jaare leen ci yoonu diine yaanu dimbali kon ñi ngi leen di sant di leen gërëm di sant bu baax ci li nga xam ne si ne moom ngeen ñu defal ci liggéey bu rafet bi yéen waa Touba ci kanam ci ak taxawaay bi nga xam ne defal nga ñu ñun ndey daara yi ndax lépp loo xam ne defal ngeen ko dongo yi rek ñun ndey daara yi ci ñun ngeen di jàppale ñu leen di sant foofu bu baax di leen gërëm ndax ndab yi ñun la waroon tey ñun ndey daara yi ñun ñoo waroon a jël suñu alal dem jëndale ko dongo yi ay ndab dikk di leen ci tibbal waaye comme que yàlla dimbale nañu ba defal ngeen ñu lu mel noonu ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaye ñi ngi sant bu baaxet sëriñ daara yi nga xam ne ñoom ñoo ñu yoral suñuy doom ba mënuñoo génn ci mbedd yi di def ndek su dul noonu ñoom tamit kenn amul seen fay ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ko di soññ bu baax it suñ mbokki jigéen ñi ñu gën a góorgóorlu bu baax it ci lii ci Touba ca kanam ndaxte mbir la moo xam ne mbir mu am solo la te mbir muy yaata la mbir muy defar dëkk bi la ci 1000 francs yi ñuy laajte ñu gën a góorgóorlu bu baax ci joxe bi ndaxte yaakaar naa bariwut ku ci mel ne ñun jigéen ñi nga xam ne weeru dee dinañ natt lu mat 5000 wala 10 000 ci di ko dugal ci loo xam ne amul benn njëriñ kon nag nañ gën a góorgóorlu bu baax ci 1000 francs yi nga xam ne moom lañ ñuy laaj ci Touba ca kanam ji di rafetlu initiative bi ak programme bu important bi am muy ndabal daara waa Touba ca kanam taxawal ko war naa def 1 an et quelque
fii ci Daaru Minam 2 boobaak léegi nag gis nañ ci yokkute ak taxawaay boo xam ne daal kenn mënu ko mesurer ci dayo bi ak njariñ bi ak avantage yi jur na yu bari waaye xeex na yu bari waaye dindi na yu bari bokk na ci yalwaan ŋàbb pot benn pot bi bënn soit du am kibéer ñetteel bi léeg-léeg pot bi mën naa na mu war a sete ci wàllu wér-gi-yaram ak yépp du ci am waaye tam ñu jox la bool boo xam ne wax di yàlla ku ne mën na caa jëfandikoo ku ne mën na caa xéwaloo waaye tam loolu bi mu amee ñoom ñu def ko daara yëpp gis ci seen bopp rawat na daara yi nekk ci Daaru Minam 2 gépp su ko defee foofu ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm waaye tam di sant itam ñi nga xam ne ñooy ndayu daara yi ci seen taxawaay ndax ñoom wax dëgg yàlla kenn demul ñu des dañoon def lu nu man ci di raxas ndab yi di def lu ñu man ci di ko tibb boo xam ne wax dëgg yàlla dara du ca manqué ngir xale yi bañ a xiif ngir xale yi bañ a mar te it bu ñëwut sax ñoom ñuy jox ay jéego ngir di saytu xale bi lu ko tee ñëw bu xale bi yéexee ñëw sax ñoom ñu tibb ndab li andil ko seen bopp ci daara ji kon loolu wax dëgg yàlla ay taxawaay yu am solo la yoo xam ne ñu ngi ci soññu mbokki jigéen ñëpp nag bàyyiwuñ kenn ñu roy ci ñii ko jot a def ñi ci bokkagul it ñu jéem cee bokk ñi nga xam ne tey mbir mi yegseegul ci ñoom it ñu préparé ko te bàyyi ko xel te ñaan yàlla mu yegsi ci ñoom te kenn bu ñu egsee ñu bañ a fexe kenn bañ leen cee man wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura bon ay boobu ñu jàng rek tey firndeel lii nga xam ne moo ñu tax a toog fii muy Touba ca kanam yittewoo gi mu yittewoo wàllu daara ak wàllu dongo yi niñ caa génn dem di yalwaani di def ay waxtu ci bëccëg gi wala guddi gi mu fexe ba toppatoo leen ay ndab ñu ko yóbbu ci kër yi ñu leen cee defal di leen ko indil loolu mooy njariñal lii nga xam mooy bool yi ñu séddale loolu tamit ñu ngi ci njëkk a sant Touba ca kanam bi ñu sant ba noppi di sant dëkkandoo yi ndax keroog ba ma njëkkee dem rek ci ñoom wax gaar leen ndab yi am na ñoo xam ne ci bis boobu ñoo leen tàmbalee ci tibb ndab la muy ñëw ba loolu ñoom gis nañ ne jox na ko si seen yitte bu baax a baax ba am na ci ñoo xam ne sax ñoom buñ tibboon ndab li ci ki ko war a jël si yéex a ñëw sax ñoom ñoo ko indi seen bopp loolu it wax dëgg yàlla ñu ngi leen sant bu baax a baax ndaxte lii dana dimbali dong yi dana leen jàppale seenum njàng ba baax a baax ndax waxtu ñu def ci àll bi lox waxtu yëpp ñu koy def biir daara ji loolu dana gën a yëwénal seenum njàng te it dana wàññi ay tolof-tolof yu bari yoo xam ne dong mën na ko am ci mbedd mi. di leen nuyu ci turu Touba ca kanam ca bopp ba sëriñ Habibullahi Mbakke mi nga xam ne moo jiite liggéey bépp waaye ci turu sëriñ Mamoor mi nga xam ne moo jiite Touba ca kanam waaye di leen nuyu ci turu commission scientifique et culturelle ci njiitu sëriñ Saalix Jaxate ñoom ñi nga xam ne liggéey bu am solo bii di ndabul daara ñoom la yàlla dogal mu tegu ci seen loxo ñun ñi ñu ne dénkuñu ko muy ab sous commission ñu ànd ceeg sëriñ Basiru Buso sëriñ Alxaaji Jóob sëriñ Sidi Buso ak sëriñ Basiru Buso xëy na ñoom ñëwuñu waaye tey ñoo leen fi wutu mu mel ne sunu tànk yi li ko waral mooy tànki nemmiku liggéey bi nga xam ne Touba ca kanam daf koo semboon muy projet bu am solo muy ndabul daara mu sembi ko depuis 2022 yàlla dogal mu jot koo réaliser ci Daarul Minan gi ak Ndaamaatu jënd ab lim bu takku ci ay bool lu toll ci 4500 bool Touba ca kanam jot na koo fàggu distribuer ko lu toll ci 6557 ci ay donga muy liggéey bu am solo boo xam ne comme niñ ko bokk gisee fii ci daara ji ak ci yeneen i daara wax dëgg yàlla liggéey la boo xam ne mi ngi dox bu baax a baax a baax kon dañ ciy sant bu baax soxna yi nga xam ne ñoom bool yi bu defee dara ci seen ndimbal la defee dara ndax Touba ca kanam kat def na effort ba jënd ay bool waaye bu fekkoon ne dafa jënd ay bool yi kese te kenn defu ca dara yi du sotti waaye ñoom bi bool yi ñëwee def nañ effort bu baax di ci def aw ñam di ko jox dongo yi kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax di leen wax ne Touba ca kanam yéenam weesu na lii xëy na li olof di wax naan wàññi bu nekk day tàmbalee ci benn waaye yéenam mooy ñu dem ba daara ju nekk mu defal ko wàññ waaye wàññi bu nekk day tàmbalee ci benn kon lim tàmbalee mooy jënd ay bool yi nag Touba ca kanam moo koy fàggu bu ko fàggoo ba noppi jox ko
ndey daara yi ak sëñ daara yi ñu fexe bay tibbal dongo yi añ ak reer ku ca mën a boole ndekki it mu gën a baax di soññ mboole mbokki taalibe yi ak képp kuy dégg suñu kàddu képp ku mën a fàggu ay bool lim bu takk nga fàggu ko jox ko Touba ca kanam mu jox ko commission scientifique mu distribuer ko ci daara yi. commission scientifique et culturelle bu Touba ca kanam liggéey bu rëy bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci éducation gannaaw daara tànneef yi gannaaw daara yi nga xam ne réfectionné nañ leen tey ndabul daara ngi nii ngeen gis waxtu yi nga xam ne bi mu jotee dong yu dugg si nañ ak seeni bool lu toll ci 158 daara jox nañ leen ay ndab loolu nag jàpp naa ne yitte la sëriñ Mamor bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di ko tàmbalee ci suñu daara yi tey yëpp rek ci turu Touba ca kanam turu Serigne Abibou turu Sëñ Abdou Lahat ak mbooleem Touba ca kanam gépp rafetlu bu baax a baax nag taxawaayu sëñ daara yi ak taxawaayu ndey daara yi ak taxawaayu waa quartier bi yëpp di fàttali ne rek lii ñoo ngi ko fi lancé woon daaw jékk waaye ñëwaat tey ngir nemmeekuwaat ko fekk ne mi ngi dox niñ ko soxlaa woon ñu xam ne lu am solo la ndax journée yu bëree bëri wàllu sécurité ak wàllu temps xale bi jàng ba nga xam ne dana mën a jàng ci waxtu yu bëgg a jàng te mbedd bi tam sécurité wala bu tawee du mën a dem wuti xéewal la yu mel noonu yëpp saafara na ko bu baax a baax ñu toll ci téeméer daara juróom fukk ak lu tegal mu toll ci ñeenti quartier yoo xam ne nii jot nañ koo matale fas yéene nag mu daj dëkk bi yëpp di woo nag mbokki taal bi yëpp ñu xam ne mbir la moo xam ne ku bëgg a liggéeyal yàlla ma nga cay jàpp ci wàllu ndab yi ñu koy def ci wàllu ñi nga xam ne am nañ kër tey togg ñu gën a fonk yàq bi xam ne kat lii ñuy ku jox yàlla jox ko la gën ndax loo ko jox dana ko ful ay yoon ñu rafet lu baax na taxawaayu scientifique culturel suñu sal tax mu ko jiite ak ñi mu àndal liggéey bi suñu Saliou Guèye mi nga xam ne moo jiite branche boobu di branche ba ndabul daara sëñ Baye Serigne ak sëñ Daro mi ñu ñëw tey ci daaraam te fii ci daaraam lañ lancé woon programme bu njëkk bi kon bu doxee rek barkeel na kon yàlla def mu gën a barkeel ñu gën ci am ngërëmu sëriñ bi daara yëpp nga tegu ci yoon gone yi mën a jàng mu ànd ak économie de temps jàng mu ànd ak sécurité jàng mu ànd ak lekk-lekk bu sell te lii lépp moo koy dimbali ndax bu njëkk daa gis kat dañuy ñëw ci kër dañuy tibb lekk ba desal tibb jox la mu ànd ak yax jeeg lépp di def mel ne mu day ñëw yekkal la tegal sa ndab boo demee mu nekk ñam mu sell ñam mu mën a jëfandikoo kon daal ñoo ngi ci sant bu baax a baax ñëpp rek ñaan mu law dëkk bi yëpp yàlla def ñu fekk at yu bëree bëri te am ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa waa ko jërë ngeen jëf. waaw liggéey bii réer na ci man loolu wax dëgg yàlla waaye nag woyof na ndax xam na ne sëriñ bi ngi ci suñu kanam waaw tey barakatu xel dal na ci bu baax a baax xel lépp liggéey Sëriñ Tuubaa rek la te jiitu na leen ci boo leen ci fag lu mat a faggu na ko lu mat a ñaan boroom ñaan na ko boroom te may na ko kon nag da ngeen di sant yàlla rek te it gën a nag soññu seen bopp gën a soññ yi taalibe yi ñu ngeen ci am ñu ngeen ci man rek ba ci am na ko ci man yii ba soññ leen ñëpp ngeen ma ko mayoon da ngeen may sas ma def sas rek yàlla sas bëgg lii moom caaxaan du ko def du ko maye da tomb daam la ci yéene ji mat sëkk ju wér parce que bu mat sëkk bu wér yitte ju rëy taxawaay bu dëgër yooyu mëneesu ko lim loolu moo ne ci yéen ndax lii xel mu ko xalaat képp fa tabarakallahu xel mu yéeme lay doon kon suñ taxawaay bi xel mën na ci dal bu baax a baax a baax ndax xam naa ne ci fàggutu sëriñ bi rek da ngeen am tawfeex bokk ci fàggutu sëriñ bi rek waaye ngeen gën a xam loolu nag xam ne dugal leen ci seen bopp waaw kon bu leen ci desee dara joxe leen ci seen boppam jeex tàkk waaw liggéey bu rëy la boo xam benn liggéey ëpp ko benn liggéey bu ñu sém ak fu ñu ko mën a sém bi rek mënu ko ëpp loolu seen ci yéene yeeg posté bi ak yitte ji rek ci la jóge ci wax rek
bëgg nga dimbali ñu ndax loolu suñu toit defoon ci mag ñi daal daa bëgg yëf ñoom ci ndaw ñi waaw nga def ko ñun ñi rek ñu jëkk ndigal waaw yaa leen tànnal loolu ñaar waaw def ko ci boobu